bismillahi rahmaani rahim. sërif ngi door ci turu yàlla bu màgg bi nga xam ne mooy yërëm ñu mbindeef ci àdduna yépp te yërëm ku ko sopp ci àlaaxira. wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin. di julli ci sangu-sang yi muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sayidina wa habibina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. ki nga xam ne mooy suñu sang mooy suñu soppe mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. Sërif Cheikh Naama mu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. ci weer bii di weeru koor. ci weer bii nga xam ne moo di weeru koor. di guddi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani boole ci. di guddi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani boole ci. di ñaan yàlla faj aajo yëpp. te mu ngi ñaan yàlla nag yàlla faj aajo yëpp amin. àdduna ak alaaxira zaahir ak baatin. àdduna ak alaaxira saahir ak baatin. ci barke borom guddi bi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. ci barke borom guddi gi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. di jiital di nuyoo bi nag. mu ngi jiital ci nuyoo bi nag. waa kër Seydina Muhammad yi fi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi fi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. di ci boole sama rakk bi xaana toog nga xam ni sànq bi may limu ko woon. di ci boole rakkam ji toog fii nga xam ne sànq bi muy limu ko woon. maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp. muy leen di nuyu yéen ñëpp. di nuyu jamaatu Nasri bu Dakar. di nuyu jamaatu Nasri bu Dakaaru. ci turu Tidiane Babou ak Cheikh Awande Diarra. ci turu Tidiane Babou ak Cheikh Awande Diarra. di nuyu waa kër Papa Djibi Fall. di nuyu waa kër Papa Djibi Fall. di leen waxati gàcce ngalaama. di leen dellu waxati gàcce ngalaama. seen waajur génn na àddina bu yàgg. seen waajur génn na àdduna bu yàgg. waaye li mu doon def ñu ngi koy def ba léegi. waaye li mu doon def yéen a ngi koy def ba léegi. maa ngi leen koy sant di leen ko gërëm. moo ngi leen koy sant te di leen ko gërëm. di ñaan yàlla yokk leer ci seen waajur bi génn àddina ci Papa Djibi Fall. di ñaan yàlla yokk leer ci seen waajur ba génn àdduna muy Papa Djibi Fall. wax dëgg yàlla da ngay gis waajur yu bëri bëggoon dara ñu dem seen njaboot balaa daal di koy bàyyi. wax dëgg yàlla di ngay sax waajur bëgg dara nekk ca ba jóge fa ay njabootam négliger ko ba bàyyi loolu. waaye njabootu waa kër Cheikh Pape Djibi Fall loolu dalu leen. waaye njabootu Cheikh Pape Djibi Fall loolu dalu leen de. yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. yal na leen yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. nga àddina ak àllaaxira. teraanga àdduna ak àllaaxira. ak seen yaay Cheikh Fat Diaw. bàyyi leen ak seen yaay Cheikh Fat Diaw. yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram. yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram. mu uuf njaboot bi at yu bëri. mu uuf njaboot bi at yu bëri. di nuyu suñu papa Cheikh Mass. di nuyu suñu papa Cheikh Mass Diouf. xam ne Cheikh Pape Djibi Fall génn àdduna ba léegi bàyyiwul njaboot gi wéet. bi nga xamee ne bi Cheikh Papa Djibi Fall génne àdduna ba léegi Cheikh Mass Diouf bàyyiwul njaboot gi. mi ngi gunge njaboot bi guddi ak bëccëg. mu ngi gunge njaboot gi guddi ak bëccëg. bi Cheikh Abdou génne àdduna it mu ngi may gunge man tam guddi ak bëccëg. bi Cheikh Abdou génne àdduna itam moom mu ngi continuer gunge Cheikh Naama guddi ak bëccëg. di nuyu jeunesse jamaatu Nasri bu région de Dakar. di nuyu jeunesse jamaatu Nasri région de Dakar. seen taxawaay rafet na. seen njàmbaar ñëpp gis nañ ko. seen ak njàmbaar ñëpp gis nañ ko. di nuyu nag président Papa Dione bi nga xam ne président national jamaatu Nasri tariqatul Qadiriya. di nuyu nag président Cheikh Papa Dione bi nga xam ne mooy président national tariqatul Qadiriya. jóge Thiès ànd ak man. jóge Thiès ànd ak moom. ànd ak Cheikh Mamadou Kandji. ànd ak Cheikh Mamadou Kandji. Issa Ndaw. Maxtaar Ka bu Mbuur. ñoom ñëpp ñu daal di ñëw pour teewe guddi gi. ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw pour teewe guddi gi. yàlla defal jàmm. yal na leen yàlla defal jàmm. yàlla sàmm leen. barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu waa Kaolack yi nga xam ne teew nañu fi ñu xamit Cheikh Baye Fall. di nuyu waa Kaolack yi nga xam ne Cheikh Baye Fall moo jiite délégation bi. di nuyu waa Thiès yi nga xam ne yow ñëw nga ñu ràññeele ci. di nuyu waa Thiès yi nga xam ne nee na man mi itam ñëw naa ñu ràññee ma ci. di nuyu nag sama ñaari soppe yi nga xam ni. di nuyu nag ñaari soppe mi nga xamee ne. Seydina Muhammad moo tax ma bëgg leen. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma bëgg leen. mooy Alla Diop mii toog. ak Cheikh Modou Mboub mii. Seydina Muhammad. moo tax ma bëgg leen jàpp leen. yàlla defal jàmm may leen gudd fan ak wér gu yaram. yàlla defal jàmm gudd fan ak wér gu yaram. di leen ñaan nag ci lépp lu ma nekk. nañu ñëw teew ànd ci ak man. na ngeen ñëw teew ànd ci ak moom. guddi Cheikh Talib Bouya. surtout guddi Cheikh Talib Bouya. surtout ziar Nimzaat bi may def. dañ ciy teew. ngeen di ci teew. ci kër gi la ñu bokk. ci kër gi ngeen bokk. ci mbir bi la ñu bokk. ci mbir mi ngeen bokk. jamaa la ñu bokk. ci jamaa ngeen bokk. ci lislaam la ñu bokk ñu ñëpp. ci lislaam ngeen bokk yéen ñëpp. yàlla defal jàmm. kon yàlla leen yàlla defal jàmm. waaye nag.
waaye nag bis bii dama ci baaxoo daf ci baaxoo di gërëm nag ñi nga xam ne ñoom ñooy suma njaatige fii di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo di njaatigeem fii mooy Baye Fall yi nga xam ni at bu nekk même bu dee buntu Pikine lañ may tartoo ba fii indi ma même bu dee buntu Pikine lañ koy kar teeroo ko fa ba fii indi ko joxe ndogu yi indi teraanga yi jàpp ko bu baax a baax te arab dafa am lu ñu wax te arab yi dañu am lu ñu wax dañuy ñuy jaam dañuy wax ne jaam paasewul nit bëgg la nga bañ ko bëgg wala nit defal teraanga nga bañ ko defal teraanga bu ñu ut jaam nee nañ suñu ut jaam kooku mooy jaam ñaanuñu yàlla nekk jaam Cheikh Saad Bou dafa am lu mu wax mu ni maa ngi ñaan yàlla nee na mu ngi ñaan yàlla bu ma yéefar yi bëgg ñu ko Cheikh na lu tax ñu ne ko Cheikh na lan moo tax mu ni bëgg yéefar araam na waaye yéefar ma bëggee par force naa ko bëgg parce que góor laa duma jaam bëgg yéefar araam na waaye su ma yéefar yi bëggee par force naa leen bëgg ndax góor laa te duma jaam kon ku la bëgg nga bëgg ko jërëjëf Baye Fall yàlla may gudd fan ak wér-gi-yaram masu leen génn sama xel guddi masu leen génn sama xel bëccëg yéen Baye Fall yi Serigne Cheikh Naama nee na mosu leen a génn ci xelam guddi ak bëccëg di ñaan yàlla man ak waa jamaatu nasri di ñaan yàlla moom ak waa jamaatu nasri yàlla ak yéen yal na yàlla boole ñëpp ci àjjana yal nañu yàlla boole ñeen ñëpp ci aljana amiin te yomb na yàlla nag dañuy wax ne am na ñi xam ne duñ dugg àjjana ndax sobe lañu am na ñoo xam ne duñ dugg aljana ndax sobe lañ wax bëri na waaye xam-xam xóot na wax bëri na waaye teewul xam-xam xóot na ma laaj ko Cheikh na Cheikh Abdou Aziz nee na bi mu laajee loo Cheikh na Cheikh Abdou Aziz mu ne dëgg la waaye yàlla mooy fa'aalun limaa yurid mooy defkatu lu ko neex bu ko neexee mu ni diw boobu cosaanam suufam ba daganal naa ko man yàlla fu muy jóge yëpp dafay dagan ba egsi ci man ba fu mu jóge yëpp dafay dagan ba egsi ci moom yàlla ma dugal ko aljana kon yàlla moom mooy fa'aalun limaa yurid mooy defkatu lu ko neex innama amruhu ida arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun bu namee mbir rek danaan mbir ma nekk rek mbir ma nekk ak nu mu mënta nekkee ak nu mu mënta nekkee rek ak nu mu ko digale mu nekkee ko daal di nekk mbir ma day daal di nekk ñaan yàlla kon mu ngi ñaan yàlla far seeni bàkkaar yéen ñëpp yàlla far seeni bàkkaar yéen ñëpp yàlla faj seen aajo àddina ak àllaaxira Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke alquran al azim ci barke alquran al azim barke Tawreet ak Linjiil ak Zabuur ak Furqaan barke Tawreet ak Injiil Sabuur ak Furqaan di ñaan yàlla yéen taalibe yi gërëm naa leen sant naa leen gisuma kenn ku dul yéen dégguma kenn ku dul yéen lu ma leen digal ngeen def lu ma leen tere ngeen bàyyi maa ngi ñaan yàlla màggaayu Seydina Muhammad àjjana bu ma nar a jox te joxu leen ko yàlla bu ma ko yàlla jox gërëm naa leen sant naa leen sama xol dafa sedd sama waajur mënoon na génne àddina ngeen def li nga xam ne ñu bëri def nañ ko ngeen boycotté ko jàdd ci mbooy gi def leneen te boobaa am naa yàlla te bu boobaa moom am na yàlla de yàlla dama indi leneen yàlla dina ko indi leneen ay gor ngeen li seen bàyyi jàppan loolu ngeen jàpp yéen mag ñi ñi ngeen jàppe woon suñu baay ni ngeen jàppe woon baayam noonu ngeen ma jàppe noonu ngeen ko jàppe moom mag yu góor yi def ko seen doom mag yu jigéen ñi def ko seen doom yàlla may fan bu gudd yàlla na leen yàlla may fan bu gudd ak wér-gu-yaram teraanga àddina ak àllaaxira yow nag Sam man nag Sam ak Antou Fall mi toog ak Sabu Kone ma leen wax ni ñaar ñii daf ñuy wax ne ñaar ñii boole naa leen samay waykat yi boole na leen ci ay waykatam nag noppalu amatul nekk rek ñu ñoo ci ànd yàlla defal jàmm naa leen sant na leen alhamdulilah wasalaam ngeen tàllal loxoy def ñaan
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش صلى الله عليه وسلم النبي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.